tamit léegi mu ñëw yàlla baax na korité bi léegi mu ñëw tu jamee tamit ndawal lay génne ah waaye daam naa ci waay àdduna salaamaaleykum. waaleykum salaam na ngeen def. ñoo ngi fi waaw cuuj dugg fi. kii dugul fii de te gis naa cuuj bu daw dugg fii. man ci cuuj bu daw ma dugg fii. ay baax na wala nga ma ci man dama doy ci bon ka mu toog ni ma te maa la gis nga daw jëm cuuj bi dugg ak moom ma gis la nga ne gisuma. kaa génn fi ci génn fi ci nee na cuuj de gis na cuuj bi dugg fii. waaye da ngeen a gis ci jaay yéen tamit nag ak mag wax ngeen ñu ko bëggal ah mooy da ngay fen ma dinaa wax ma nga ci sàcc ay tuuti ah. moo xam ne dëgg lii du ak cuuj. yàq na ma sama nelaw yëpp. may sekk bàyyi jël roo moomu may sekk lii de suñu yow fekk ko foofu gaan. suñu cuuj baa ngi nii dama koo xàmmee sax. gaan. lii de ñoo ko moom. preuve de pas preuve mi ngi nii lii ñoo ko moom. waaye yow lii boo xoolee loo ci fekk. loo ci fekk lii. bàyyi di jëlloo moomul waaye man xaw ma woon ni sa loxo bi day doxantu. est-ce que da kaa bëggoon a muusal. moo ma jaaxal. yow boo ko sa mbaxane. du la jëriñ dara. nañ dem. li liir la. ñoo am sens de mais Ndoura may tax a sàcc de tuuti de waaye mënoon na génn ndaw Korité Tabaski dem ne xar bu góor boo ko amul bu jigéen boo ko amul bëy waaye Korité tamit ginaar bu góor boo ko amul bu jigéen boo ko amul cuuj mbay ana mbay maa ngi